ku sopp soxna jaara sa loxo ca kaw waaw sëñ bi ziar tur bi naka la. ñëwoon fii ci teen Soxna Jaara ñu gis ni yéen a yor wàllu nu ngeen tuddee bis bi tey bis bi naka la dem ci. waaw ginnaaw ba ñu nuyoo di ziar ñëpp rek di ziar mboolem ñi see topp waa bis bi moom bis bu màgg la comme niñ ko xamee Soxna Jaara mooy bis bi nga xam ne moom lañ tànn di ko màggalal fii at mu jot ñu jàpp ko lu jëm ci wàllu liggéey bi nag te mooy organisation bi waa ahlu tarbiya di njabootu si Muntaxa ñoo ko yor ñenn ñi ña nga ca daara ja mu leen tarbiya ñi ci ëpp nag noppi na ci ñoom ba wàccee leen ñoom la jox liggéey bi moo xam lu jëm ci teen bi la moo xam lu jëm ci barab bala wala ci jàkka ji lépp ñoom ñoo ko yor boobu ba léegi nag nit ñaa ngi ñëw waaye ñu teg ko organisation bu mat sëkk wax dëgg yàlla boobu ba léegi daal liggéey bi mi ngi dox ci doxinu normal. waaw ñun léegi lañ fi ñëw dugg si doon xool liggéey bi naka lañ koy saytoo ak naka lay doxee mais vraiment gis nañ fi organisation bu jaar yoon suñ mbokk taalibe yi GMI yi ñoom it ñu ngi ci def liggéey ba am solo yéen ñi nga xam ne tamit yéenay jëwriñ yi bokk ci njiit yi tamit dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay bu baax a baax defi daal mi ngi jaar yoon. waaw loolu moom dëgg la ndax ñoom it force de l'ordre yi ñu ngi ciy dimbali bu baax a baax rawatina waa police ak waa sapeur ñu ngi ciy dimbali bu baax a baax bañ tàmbalee ba léegi. waaw bañ tàmbalee ba léegi léem man ñetti fan waaye boobu ba léegi wax dëgg yàlla gisaguñ fi benn xëccoo wala benn coow wala yooyu daal liggéey bi daal mi ngi dox normal organisation bu am solo it lañ ko def. jërëjëf suñu taxaw kon kontaan nañ ci question yi di wax ne nan ngay ñaaxaat suñu mbokk yi jigéen ñi suñu mbokk soxna yi nga xam ne tey jii Soxna Jaara moo war a di tey. waaw loolu moom xanaa ñu gën a farluwaat bu baax rek te xam ne kenn ku nekk mën ngaa doon am Soxna Jaara ndax soxna si ñu bari niñ koy misaale ci photo yi day mel ne mag te fekk soxna si bi mu fi jógee rombutoon fanweeri at ak ñett kon turu rëy bi bu ko amee ak bayre bu rëy bi li koy waral mooy ay jëfam yooyu nag kon soxna yi ñëw nañ fexe ba di ko roy ci jëf yooyu te mooy bëgg lu baax ak di ko wuti rek ndax fii mu ñëw nii bëgg lu baax ak topp ndigalul kilifaam moo ko fi indi woon ba loolu moo waral mu des fi loolu lépp it di ay bind yoo xam ne war nañ ko cee jànge daal. jërëjëf sëñ Mountakha kontaan nañ trop vraiment gis nañ liggéey bi ni ngeen ko taxawoo saytu ngeen ko teg ngeen ko ci programme bu baax a baax nit ñi ñu ngi ñëw di siyaare si di am ci ndox mi comme ni ko bëggee vraiment def ngeen ci liggéey bu rafet kon sëñ Mountakha ñu ngi lay sant di la gërëm sa mbooloo mi topp sa ginnaaw ànd ak ñoom yëpp jërëjëf sëñ Mountakha kontaan waaw baax na jërëjëf kon xam naa di sant ñëpp rek di ñaan ñu teew ko ay déwén yi déwén bak suñu tuwaa jërëjëf sëñ Mountakha Poroxaan kenn du mel ni Maam Jaara sobali borom Poroxaan sopp Soxna Jaara sa loxo ca kaw sobali borom Poroxaan kenn du mel ni Maam Jaara sobali borom Poroxaan kenn du mel ni Maam Jaara te julli te jàppul ma bu sobale te rudul dara xay jangam tuubal di war këram buuba maa ngi ñaan soxna yi ku jug taxaw ca kaw màggal Maam Jaara yàlla nga am jàmm dër ji sëñ Bamba jug leen taxaw ca kaw ñu màggal Soxna Jaara tullee ji ay dëkkandoo sobale ku jigéen ku sobana Anta Njaay mbokk tala Anta mu maara ay dëkkandoo jigéen soxna Anta Njaay mbokk sopp Soxna Jaara sa loxo ca kaw asalaamaaleykum mbokki taalibe bi liggéey suñu taxawaay bi tey ñoom ci liggéey Soxna Jaara bi ñun waa daayira Maam Jaara Kanzul Muhtadin ci jëwriñ ni Simbu Jang moom lañu taxawal nii di ko nuyu ca di ko siyaare di ko jox wàcc waaye mu sëkk si Moodu ñoo ñu fekk ci waañ wi nga nekk ci organisé bi yaa ngi ñu ko baaxoo àndal ñëpp nga jëriñ ci daayira bi di ci jàmbaar lool te ko ñu fekk fii ci waañ wi rek sa taxawaay rek xam ne wax dëgg yàlla lépp yaa ngi ko matale ginnaaw ba ñu nuyoo siyaar la rek ñu laaj la sa taxawaay ci daayira bi ban moo ko waral kon si Moodu bismillah ci kàddu bi. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Seexuna ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay siyaare ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax di am contentement bu baax ci laaj bii nga nu laaj ci liggéeyub soxna si ndax soxna si ñi mu wut bor daa am ak fay lu ko waay sonnal rek defuloo ko kenn sa bopp nga ko defal ndax moom mënut ginnaawam kanamam rek la man kon ñi ngi ñaan ci màggu yàlla lépp lu fi waaye indi ci ay aajo yàlla na ko soxna ci faj ci barke Sëriñ Touba
ñu ngi nuyu waa daayira bépp waa daayira Kansul Muhtadin ci njiitul Baye Cheikh Ndiaye di nuyu waa waañ wi ci njiitul Serigne Baye Diop ak Serigne Seynou Gueye liggéey bi nag dañoo toll ci wàllum joxe xéewal yi moo tax ngeen fekk ñu yaatal liggéey bi nii ba mu yaatu lool ngir fas yéenee jox xéewal yi ñi nga xam ne ñoo fi dal fii ci dal bi te soxna si tax rek ñu jógee dagg seen yi te ñëw fii ci liggéey bi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di siyaare di jégalu bu baax ci kàddu yi ndax wax dëgg yàlla dañoo toll ci